ilal xadim minal xadim mal xadim barkeb Touba ak borom dëgërloo si Ibrahima Fall Lambaal Mouridina. ñu dikkaat ci deuxième partie bi ci toggu ndogu yi Cheikh Ibrahima Fall doon defal Serigne Touba Xaadim Rasul ak weeru koor doxin wi nga xam ne moom lañ gis Baay Faal yi di ci dox di ci def li nga xam ne mooy li gën te suñ borom digle ko yonent bi digle ko waaye Serigne Touba Xaadim Rasul woo Cheikh Ibrahima Fall Lambaal Mouridina jox ko ci ndigal. ndax Serigne Touba daa woo Cheikh Ibra daan na ko Ibra Fall dama am gan goo xam ne damay gane si te ma bëggoon nga tertul ma ko te gungeel ma ko. Cheikh Ibra ba mu génnee daf ne sëñ yaaram fan la weer wi toll. sëñ yaaram wax ko mu ne kon sëñ Bàmba weeru koor la may wax ne mooy ganam gi nga xam ne moom la wax ma gàttandu ko te gunge ko. daan na doom nañ ci góorgóorlu te def ci pëstéef te lépp loo xam ne mën nañ ko ci ñu def ko ci. waaye yemu ca Cheikh Ibra daf ne doom képp koo xam ne jox nga ma ci lu toll ni ab tànk te tànk mooy 15 boo xam ne dañ kaa xaaj. daan ne képp koo xam ne jox nga ma ci lu toll noonu dinaa la boole mbir moo xam ne doo yàqule àdduna doo yàqule ëllëg yomal xiyaam waaye moom moo lay wommat ba dugal la aljana. kon mu mel ni li nga xam ne moom la Cheikh Ibra am muy ndigal. ana lan mooy ndigal? nee na ndigal mooy li nga xam ne moo génne Iblis ca àjjana ja nga xam ne fa la newoon. moo tax Cheikh Ibra naan jëfe ndigal doy na xam-xam. ndax xam ngeen ni Iblis am na yenn ci kuréel yi malaaka yi nga xam ne moom ci boppam moo leen jiite woon. waaye keroog ba nga xamee ne yàlla bind na suñ maam Aadama ba noppi daldi digal ñu sujjóot ci moom mooy ki nga xam ne dafa gàntaloon jëfewutoon digal la. kon loolu mooy li nga xam ne moo ko génne ci pays boobu nga xam ne mooy pays yàlla suñ borom ba. kon ñu jéggee ci ne jëfe ndigal mën naa dugal nit ki àjjana. kon Baay Cheikh Ibrahima Fall daan ne jëfe ndigal doy na xam-xam. mu ne jëfe ndigal doy na xam-xam joxe sa alal doy na diine waaye jébbalu doy na alxuraan. te xam ngeen ne ndigal lool de sëriñ bu mat sëriñ bu àndeek taalibe boo xam ne mat na taalibe te ñoom ñaar ñépp yàlla rekk tax leen a jóg sëriñ ba du digal mukk taalibe ba jëf joo xam ne ci bakkanam képp la koy teg. loolu dañ koy dégg ci biir njébbalu Cheikh Ibrahima Fall Lambaal Mouridina ba mu gisee sëriñ Touba ca Mbàkke Kajoor. te sëriñ Basiiru Mbàkke nettali ko bokk na ca la Cheikh Ibra waxoon sëriñ Touba def na ko sëriñ bi nga xam ne moom lay seet kooku dana am leeru dënn goo xam ne leeram googu nga xam ne moom lay amee lu waay taq bu la dugalee ci biir leer gi fóot la nga set wicc te kum gërëm nga raw. daan ne sëriñ boobu nga xam ne moom lay seet dina ma doy rekk bu ma doxoon ba gis bàmmeelam danaa fa mën a toog liggéeyal fa yàlla saa borom ba li ma bëgg ma am ko taxawal yoonu murit. kon kooku mooy yoonu murit di Cheikh Ibra. waaye daa fekk Serigne Touba amee pas-pas bu toll noonu moo tax ñoom ñaar yàlla képp moo tax ñu ànd. ndax sëñ Touba dane Cheikh Ibra yow dañoo bokk pas-pas buñ amee ndax man yonent bi nga xam ne moom laa fas yéenee liggéeyal fas yéenee am ngërëmam bu ma doxoon ci kaw suuf ñëw fekkuma fi dara lu dul asamaan si doon ko tiim ak suuf sim daan dox fekkuma fi alxuraan fekkuma fi hadis fekkuma fi benn jeexantal boo xam ne dina ma tegtal jëmmam dina ma doy rekk ci asamaan si ko doon tiim ak suuf sim doon dox ak sama pas-pas dinaa ko ci liggéeyal taggu ko ci ba li ma bëgg sama diggante ak moom ma am ko. kon ñaar ñooñu yàlla moo leen boole woon moo tax koo xam ne la da doon tegtale yàlla ak kuy ut yàlla. ndax Cheikh Ibra dane ko dama topp tànkub yàlla bam sar ci sa kër gi ba sar ci sa jëmm ji te gisuma benn yoon fu tànk bi génnee boo ma tegtalee fu tànk bi génnee rek léegi ma génn wëy toppi ko ndax man looloo ma tax a jóg. kon ab taalibe loo doon ab taalibe du tee nga xam li la boole ak sëriñ bi. ndax Cheikh Ibra daana wax naan doom bu leen jaamu aw sant buñ ko waxee faal jaamu sant mooy lan mu ne topp nit rekk ngir Mbàkke la sant wala faal wala nangam déedéet. bu ngeen di jébbalu wala ngeen di topp da ngeen di topp koo xam ne baayam daka tarbiyu wala maamam jël la newoon fa moom
def ko fi moom mu mat sëkk baayam mat sëkk maamam tey doxal lam daan doxal ngeen ànd ak moom ne kooku ngeen di jébbal seeni mbir waaye du ko xam ne nangam rek la sant wala nangam loolu jaamu sant la. kon nag bu ko defee ñu déggee ci ne Cheikh Ibra di taxoon mu topp Serigne Touba muy ut yàlla ak ut ku ko yeggale fa yàlla looloo tax Serigne Touba yeggale ko ba mu yegg ca yàlla boromam sësale ko rëkk ba mu sës fa yàlla boromam ndax fekk nañ ko ci ruq bu xat moom Serigne Touba Xaadim Rasul mu jël loxo ya teg ca kaw bopp ba naan cëy man ak Ibra Fall cëy man ak Ibra Fall bañ na kaa Mbàkke wax ñu lan la Ibra Fall defal ñu defal la ko ndax nga teg ñu fa nga ko teg mu ni Ibra Fall dama teg fa ma yàlla teg. kon Cheikh Ibra wàccoon na ak Serigne Touba ndax teg na ko fa ko yàlla teg kon ñi ñaanal ñëpp tawféex ak taysiir di jéggulu bu baax ci kàddu yi lu ci dëng ñu xam ne ci jëmm ji la ak bëggeel gi ñu am ndax bëgg yàgg naa yóbbu jaam ci lu mu fogutoon kon lépp loo xam luñ ciy ut yàlla nañ ko am saahiran wa baatinan doole Cheikh Ibra day sàkku ñëpp abonné ci page bi ñu ànd liggéey bi doole Cheikh Ibra ndongali Baye Fall Dieng Wakana Khantour Touba Italie la jaa ngeen jëf.